xam nga Ousmane Sonko maanaam moom xamoon na ne nguur gi mën na yegg ak moom si tas parti Pastef moo tax ma ne nguur gi erreur bi gën a garaaw mooy bañ ko bàyyee ñaari weer këram muy liggéey. état bi erreur bi mu def mooy bàyyi gi mu ko bàyyi këram 2 mois muy liggéey di kàddu yi kii di Ibrahima Sall mu yëkkati ay kàddu di leeral diggante Guy Marius Sagna ak kii di Ousmane Sonko ak parti bii di Pastef taxawaay biñ ci war a am ci fii ñu jëm ñu teewlu vidéo bi te dellusi. te Guy Marius Sagna plan B nga ñu moo nar a nekk surprise u àdduna nekk fii xam nga Guy Marius Sagna soxlawul président ak yooyu bu ko jëloo nit xam ngeen kam koy jox ki ka moom la koy jox maanaam Guy Marius Sagna si histoire xam nga ñu bëree ngi laajte Guy Marius Sagna damay dégg ay rumeur ñu ne daf feebar je ne sais pas si c'est vrai dinaa ko vérifier mais bu dee daf feebar maa ngi koy masawu bu baax a baax te xam ne Guy Marius Sagna jaayul ngorom askanu Sénégal Guy Marius Sagna dafa def ay preuve am ñu jàpp ko dóor ko tooxal ko métti bu ne teg nañ ko Guy Marius Sagna si réew mi donc kon kooku si contexte bii nga xam ne Afrique Burkina Faso Guinée Mali ci contexte bi sous région bi ñëpp ngi inspiré changement tubaab yi jóge fi ñu moom suñu bopp noot gi système bi dañ loolu mënu fi bàyyi Sénégal te loolu Guy Marius Sagna mooy ki ko incarné ay Thomas Sankara moom ak Ousmane Sonko ñoom ñoo ko incarné ki ma leen di wax nii Ousmane Sonko ponkal la de ki ma leen di wax nii junju naa leen ko bàyyee leen ko xel xam nga Ousmane Sonko maanaam moom xamoon na ne nguur gi mën na yegg ak moom si tas parti Pastef moo tax ma ne nguur gi erreur bi gën a garaaw mooy bañ ko bàyyee ñaari weer këram muy liggéey Ousmane Sonko xamoon na ko Ousmane Sonko moom Macky Sall dañu xaw a nuroo dañu similaire maanaam Macky Sall dafa am li ñuy wax intelligence des situations ba pare ñàkkul fit te lu mu màtt dafay dagg ba pare caay-caay maanaam yërmandeem bëriwul Ousmane Sonko lii di faiblesse am mooy dafa am yërmande te bu màttee ci yenn mbir yi bu kilifa dëgg waxee moom mën na dellu ginnaaw loolu mooy seen defe ñoom ñaar ñëpp ñu am intelligence Ousmane Sonko côtoyé naa ko tuuti déglu naa ko mu wax mais boo xoolee son comportement xool son regard par regardu nit intelligence u nit mën nga ko décortiquer ci geste am des fois nga gis nit rek nga ni kii gayen bi ku yeewu la alors que pourtant exprimé wul moom mais de bu doxalee rek da ngay xam ne kii ko Ousmane Sonko il est super intelligent moo tax Pastef yegg si fi mu yegg si nii intelligence am moo piloté Pastef moo def Barthélémy Dias maire ak keneen intelligence boobu it Macky Sall daf ko am loolu tax seen confrontation metti léegi combat bi noo koy jàppee dafa mel ni Macky Sall ak Ousmane Sonko dañu dóor premier round nit ñi sikk sàkk deuxième round Pastef gagné deuxième round Ousmane Sonko moo gagné troisième wax defal ndax premier round boobu dañ ne woon dootul amati nit ñi lii moo leen génn la deuxième round am Pastef gagné bu leer nañ troisième round mën nga considérer victoire Macky Sall parce que tas na Pastef yóbbu na Ousmane Sonko kaso xam nga kon match nul ci troisième round bi nag Ousmane Sonko jeune homme dafa blessé mu faju pour ñëwaat sëggaat bëri ak président Macky Sall te loolu le grand rendez-vous mooy 2024. nga tey Pastef tas nañu ko ci ay këyit ci doole état mais ma révélé la dara mooy des gens yoo xam ne nit ñi mësuñu leen gis nit ñi mësuñu am daraja am xaalis ñi ngi ñëw di te Pastef ba ñu tas ñi ngi ñëw vers Pastef et c'est là où ça devient dangereux. Comment man du ma xam nga man damay junj te man yàlla nag may na ma yàlla moom moo teg programme mais yàlla may na ma li may xencu di ko analyser 10 ans du ma ne du ma juum de mais bëriwul mais en tout cas bàyyee leen xel li ma leen di wax. ñu bàyyee xel wax jooju Guy Marius Sagna ak ki ma leen di wax ki ñu laaj si paquet. Ousmane Sonko tëddul woon këram di nelaw 55 jours yooyu. jërëjëf sëñ Ibrahima ci kàddu yi am na solo ku nekk xam na ne Pastef ña fa nekk du ñuy cuune kon su fekkee ne toll nañ fii la ñu war a def xam nañ ko te yaakaar nañu ne dinañ ko def li ci am solo rek mooy ñu am daluk def ko waaye it ñi ñu àndal liggéey bi ñu ànd ko ak ñoom déggoo ci ak mbooleem koy patriote wala ngay soppe wala ngay xarit wala ngay am di jàmm wala nga bëgg Sénégal jëm kanam loolu rek moo ci am solo kon jox leen dig daje ci beneen vidéo incha allah.